براس من بارسني براس من يبارس الملتقما بارس من يسر لي ميسر العسير ما اختارها لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختارها لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختارها لي بلا مسير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولتكمل أخدي وحلمي وسعي وفحي ma كلها yaa muhin mbokk julli di mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sant di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi asaahibal fadila Cheikh Mouhamadinil Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram mbokk yi bu ngeen gisee jataay bi ñu toogi nii dara wóor la ko lu dul bis boo xam si ne dañ koy woote ki koy woote mooy kan mooy sëñ Mouhamadou Lo jànkatu xasaayid dëkk fii ci Daaru Nahim dëkk fii ci jàkkay sëñ Mbay Njaay bis ba nag bi mu ko ci tuddee Cheikh Mouhamadinil Muntaxa Mbàkke di ci tudd sëñ Fallou Abdou Ndaam Mbàkke mi nga xam ne mooy buntam ci sëñ Tuubaa mu jox ko ci ndigal nee na mu ngi ci woo mboolem jullit ñépp di ci woo mbokki taalibe yi bis ba nag mu ngi koy amale fii ci Daaru Nahim bis ba nag mu ngi ciy rendre hommage Serigne Cheikh Fall Serigne Cheikh Fall ñoom ñaar ñoo daan ànd liggéey bii yàlla dogal mu jiitu ji mu ko ciy rendre hommage bis ba nag ñu ngi ko tuddee Serigne Ahmad Laat Serigne Ahmad Laat sëñ Modou Lo dara taxul mu tudde ko bis bi lu dul jëfam ju yaatu ak liggéey bu mu liggéey sëñ Tuubaa ak di sonn ci ñuy jàngkatu xasaayid loolu la sëñ Modou gis ba tudde ko bis boobu muy amal le 5 janvier mu nekk alxames bi nu jëm di ko amale fii ci Daaru Nahim mu dara jaale ko ambassadeur Serigne Touba sëñ Babacar Thiam nga xam ne mook sëñ Modou dundu ñaar kenn lan bu ko defee mu ngi ci moom tamit mu tudde ko sëñ Makumba Jaw moom tamit bokk na ci ñi nga xam si ne moom la ko sëñ Modou mii tuddee sëñ Modou Amar Diop mii mooy ubbi kaddu yi di woote ci kaddu góor ñi su daane leen jox sëñ Modou Lo su daane leen jox soxna Bintu mu wax ci kaddu jigéen ñi su ko defee sëñ Modou da ngay daal di ñëw. ni ko Serigne Djily Diop waxee rek ci li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la sëñ Modou Lo di woote ñun sunu woote bi nga xam ne dañ ko ci def dañuy sof sunu am nuyoo rek fi nga xamee ne fi la bàyyee ci wàllu nuyoo bi ndax ku ne xam na ne bis boo ko wootee li ci jiitu mooy bu dee bisu Serigne Touba jàng alxuraanu karim mooy li nga xam ne si ne mooy la ñuy ubbee bis bi waaye ak durus xasida bi nga xam ne si ne képp ku wax bis sant sëñ Touba yaakaar naa xasida nekk na loo xam ne lu koy safal lay doon ndax kenn ku ne xam na ne sëriñ bi moom léppam xasida la kon ñoom ñi nga xamee ne dañuy wootee xasida li ci jiitu mooy ñu durus ko ginnaaw bu alxuraan di jàllee waaye bis tamit des na ci fàttaliku ñi nga xam ne ñooy waaye dawlu yi te ku ne xam na ne ki nga xam ne dafa dawlu ji moom defut suñu borom lu tax mu jële ko fi waaye ñun ñi fi des tamit suñu njàmbaar bàyyi ñu fi loolu moo waral mu ci rendre hommage ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall mi nga xamee ne moom la àndoon ak liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Rewmi Média ñi ngi ñaanal Serigne Cheikh Fall fa nga xamee ne fa la nekk gënal ko fi nga xam ne fi la jógee lépp loo xam ne lu mu defoon la ci lu baax yal na ko fekk foofee waaye lépp loo xam ne defoon na ko ci ay rëcc tamit yal na ko suñu borom jéggal ñun tamit mu bàyyi ñu fi waaye di woote bi nag ñu ngi koy jagleel mboolem ñi nga xamee ne ñi ngi liggéey ci wàllu audiovisuel nag bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu presse ak communication ndax ku ne xam na ne communication mooy li nga xamee ne mooy jàllale lépp loo xamee ne bëgg nga koo jàllale ci ak bëgg mu gaaw yaakaar naa boo ko jàllale ci communication dana gaaw ndax ñoom ay lantinoor lan kon ñu ngi ciy woo mboolem ki nga koo xam ne yor nga ab site internet ci dëkk bi rek ñu ngi lay woo waaye képp koo xam ne si ne yor nga lépp loo xam ne luy jàllale am tasukaayu xibaar la ñu ngi lay woo bàyyiwun kenn ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy woote la 5 janvier incha allahu rabbi muy bis boo xam ne sëñ Modou Lo moo koy def fii ci Daaru Nahim 2 suñu waxee Daaru Nahim 2 nag li ci gën a siiw mooy jàkk sëñ Mbay Njaay kon daal sunu woote ñu ngi koy jëmale ci ñi nga xam si ne ñi ngi yëngu ci wàllu micro ak caméra ak lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu audiovisuel kon yaakaar naa duñu guddal dañuy taxalu foofu rek incha allahu rabbi ba bis ba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax comme ni ko Serigne Djily waxee ak Serigne Modou Diop
ci woote bu am solo boo xamante ne ñoo ngi koy wootee fii ci Touba jàkkee Serigne Mbaye Ndiaye bis bi nag comme ni ko jiite waxee li ko sabab moo di fàttaliku ñi nga xamante ne ñoo ñuy jiitu waaye tamit di bisub sant ku ñuy sant Serigne Touba nu koy santee jàng alxuraan jàng xasida loolu mooy sababu bis bi waaye nag di ci fàttaliku kan Serigne Cheikh Fall Serigne Cheikh Fall nag ku ne xamoon ko ak sunu jëmm ji mu doonoon koo xamante ne defe naa kenn du ko fàtte ci kaw suuf ci jëfam ju rafet ci digganteem ak doomu aadama yi waaye ci yitti ju kawe yoo xamante ne ci digganteem la ak doomu aadama yi waaye nag incha allahu rabbi wax ji xam naa day tënku lu ci baree bari incha allah bu bis ba jotee danañ ko fisal ba ñëpp xam ko waaye li yitt ci dëgg-dëgg daal alxuraan la ak xasida di bisu boote waaye di bis boo xamante ne cant la di bis boo xamante ne bisub xasida la zikrullah waxtaani mag ñu baax ñi kon xam naa sunu kàddu du mën a gudd mboolem ñi nga xamante ne war nañu leen a woo sëriñ Jili woo na leen wala sëriñ Jili dañ leen woo ci kanam mboolem ñi nga xamante ne war nañu leen a woo te ñu bokk liggéey bi sëriñ Modou Diop def na ci ab kàddoom gu yaatu kon xam naa dañuy wàccee kàddu gi rek tey xam le ne it bis bi ki ñu ko tuddee muy suñu axmalaat Jili wax na ko sànq waaye ki ñu ko dara jaale di ambassadeur Jili wax na ko sànq ki ñu ko dara jaale waat di Makumba Jaw Jili wax na ko sànq waaye xam naa Makumba Jaw boobu Jili dafa am lu mu ci fàtte wax muy dafa yàgg boole ñan la yàgg boole jànkatu xasida yu ndaw yi cër boobu nag ndawut ci man te it am na fu ma toll muy jànkat bu ndaw bu ci daan am problème ak moroomam dalay woo ci suuf lijjanti ko te kenn du yëg waaw ba léegi nii te daam defe naa jamono bi nga xamante ne daan nañu ko defal ñun jànkat yu ndaw yi jamono boobu mënaluñ suñu bopp dara kon nag Makumba yow it kenn demut nga des xam naa dañuy wàccee suñu kàddu rek di ko yemale foofu bisimilah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu ñu fi nekk tey jéglu nag ci kàddu gi xam ne wax ji moom dina gàtt lool waaye sëñ Mourou moom daa mel ci ñun ñoo xëy ne si suñu ñoo bañ a ñàkk bañ a wax daal xanaa nag di nuyu ñu fi nekk ñëpp ñoom Jili sëñ Modou ba ci ñi fi jaar ñëpp duñu jot a wax rafet na torop te ñu ngi koy rafetlu xanaa kàddu kay di kàddu soññee rek di soññi waa koñ bi ñëpp rek ay soxna Oli Gaye Ndaaj Ja ñoom Ndoye Ñang daan màgg kante ñoom waa kër gi ñëpp ñu ngi leen di soñ ci bis bi su boobaa seen taxawaay rafet na torop comme ñu ngi ko daan àndee rek chaque année bu jot ñu ngi woo ñëpp nag tey jéglu ci kàddu yi dañoo mën tax nag moo tax. waaw koy mbokk yi ñoo déggandoo mbooleem kàddu yi nga xam si ne jaar na fi yëpp mu bàyyi ko ci sëñ Modou Diop ak sëñ Modou Lo mi nga xam ne mooy borom bis bi ak soxna Bintu Fall mi nga xam ne moo doon wootee ci soxna yi bis bi nag sëñ Modou Lo moo ngi ci woo Serigne Mourtala Mbacke moom Serigne Sali moom sëñ Massamba dëkk fii ci gox bi di sëtub sëñ Touba di sëtub sëñ Massamba sëñ Modou Lo nee na mu ngi koy woo ci bis bi di ca woo Serigne Mbacke Lo daare alxuraan karim nga xam ne at mu nekk bu ñu jàppee bis bi rek dana jàng ay kaamir yu baree bari bu ca ngoon nga waa jamaatul xidmatul xuraan dana ñëw ànd ak sëñ Modou Lo bis ba mboolem lañ cey séddale mboolem café la cay ànd lépp ñu ko séddale ñu ngi leen di woo ci bis bi di ci woo sëñ Assane Mbaye dëkk fii ci gox bi di sëtub Cheikh Sadio Mbaye sëñ Modou Lo moo ngi lay woo ci bis bi di ci woo sëñ Massamba Loum jàmbaari sëñ Touba jàmbaari sëñ Thierno Kane ku bëgg sëñ Touba ku kenn sëñ Touba sëñ Modou Lo moo ngi lay woo ci bis bi di ci woo Serigne Mbacke Lo Ifada di seex bokk ci seex yi nga xam si ne sëñ Touba danoo seexal seen maam dëkk fii tamit ci gox bi sëñ Modou Lo tamit nee na moo ngi lay woo ci bis bi waaye di ci woo Serigne Khadim Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci kanamu njabootu sëñ Mbaye Ndiaye bañ gépp ak njabootu sëñ Mbaye Ndiaye gépp sëñ Modou Lo mu ngi leen di woo ci bis ba di leen xamal daal bis bi bisub sant sëñ Touba la bisub delloo njukkal sëñ Touba la sëñ Modou Lo nag fii ci jàkkee sëñ Mbaye Ndiaye wala ci Soro wala ci Looyeen del su ko présenté kenn ndax lim nekk présenté na boppam bis ba nag kañ la 5 janvier 2023 di amee fii ci Daaru Naim ku dégg appel bi xamal ne mooy sa boote ñu ngi cay woo góor di ca woo jigéen di ca woo mag di ca woo ndaw di woo waa koñ bépp buñu ci àggee bis ba incha allahu rabbi di ci woo mboolem jànkatu xasaay di yëpp la dale ci Mawaahib Naafi' sëñ Fallou Ndiaye ma ca bopp ba ci ki gën a nekk tout tànk sëñ Modou mu ngi lay yëgal bis bi ndax bis bi sagab koñ bépp la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.